asalaamaaleykum sama mbokku sénégalais yi ñi nekk ci diaspora bi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant fàttewuma kenn comme ni moo ko faral di waxee rek ñun moom lépp lu ñu ñor mooy li nga xam ne moo ñor askan bi lépp li nga xam ne ci loolu la ñuy dox mooy li nga xam ne askan bi mu ngi koy dund ci metit tey nag ma ñëw bëggoon def live bi moom laay tuddee live de la journée parce que nag comme ni ma ko waxee woon rek mënul bañ a am tous les jours dinaa dugal thème boo xam ne sénégalais yi suñ ko dégloo ak xel dinañ xam ne kan lii may wax dafa nekk loo xam ne bokk na ci li nga xam ne sénégalais yi tey moom moo la ñuy dund te bëgg nañ ci saafara balaa boobu nag ma bëggoon au passage waxaat tuuti ci tey li nga xam ne moom la sénégalais yëpp di dund dans l'actualité mu nekk problème mu Ousmane Sonko mënuma ci bañ a wax parce que saa yu ñu yeewoo rek mu am ay éléments yu bees yoo xam ne sénégalais yi dañ ciy teg seen bër waaw te Olof Njaay dina faral di wax naan lu ne fàng kenn du koo jeex te lii dafa ne fàng lii wane ne encore une fois lii complot la ñëpp dégg nañ li nga xam ne umpaañu Adji Sarr mi nga xam ne moom moo accusé Ousmane Sonko de viol ñëpp dégg nañ li mu wax ci audio te man dama jàpp ne lii daal dafa neexul loo neexul waaye loxo yàlla mu ngi ci te yoxo yàlla nag nañu jàpp ne fu mu nekk nit ñi dañuy sonn rek waaye dëgg bi lu mu yéex dina feeñ kon nag yàlla nañu yàlla dimbali ba dëgg feeñ ñëpp teg ci seen bët te jàpp naa ne dëgg boobu su feeñee dina mën a permettre encore une fois sénégalais yi nga xam ne dañ doon am laam-laam ci problème bi amoon ci Khalifa Sall ak Karim Wade ñoom seen wàllu bopp ñi toog fu kenn fekkewul ne lii lañu doon wax ñun nag yàlla dafa def ni nekk ci diaspora bi yàlla moo ko tudd ñu am benn tolluwaay di alerter lu tax ñuy alerter parce que dañu jàpp ne dañoo war a artu te loolu mooy suñu devoir mu am ci benn vidéo boo xam ne déglu naa ko démb parce que man lépp lu jëm ci information du ma bàyyi dara jàll lépp lay déglu damay déglu sax li nga xam ne moom la Macky Sall di wax parce que nag dañuy faral di wax naan la guerre se prépare en temps de paix danañ déglu sa adversaire day tax nga gën ko xam te nag loolu jàngal nañ ma ko ci biir communication ma suivre ci benn vidéo boo xam ne Ousmane Ba activiste nekk Canada def na benn sortie wax ci di fustiger responsable autant pour moi Pastef yi nga xam dañuy wër di def plateau yi ma bëggoon à travers cette vidéo encore une fois xamal leen ne li mu wax dëgg bu wér péng la les responsables de Pastef soo leen yaakaar ne def plateau yi di mbelalal di wax mooy tax ngeen gañe bataille bi da ngeen ni nax seen bopp peut-être que moom quelque part dafa am benn appréciation bu mu def dafa am seetlu bu mu def moo tax mu wax ko mais man mi nga xam ne xam naa ni communication du doxee su ma demee ba dëggal loolu mu wax
parce que dafa am fu wóor fu ma ko teg te su dul loolu sax yéen sénégalais yi rawatina les responsables de Pastef xanaa xamu leen ne les 70% de la presse rawatina presse bi nekk en ligne online Macky moo leen di jox xaalis moo leen di financé ci suuf wala ay nitam ñoo leen di financé Sénégal metti na metti boo xam ne tey foo laal nit mu yuuxu comme metti na am na ci ñoo xam ne ñoom allah kulli alin duñu dox mukk ci ngor taxu leen jóg xamu leen moo leen taxaw ba jóg xaalis nan la ñuy amee buzz nan la ñuy yokkee li ñu yore mais ñooñu ku leen jox ñu jël invitation yooyu nag ñu leen di def ci plateau yi vraiment da ngeen di dem sax ñu leen di ree parce que dañ leen di ridiculiser ngeen yaakaar ne yéen a tegal gaynde gi te doo leen fa jëlee dara xeex bi du ci plateau yi bàyyi leen ne xel ne am na ci ay militants Pastef am na ci ay sympathisants Pastef yoo xam ne tey arrêté nañ leen ñu ngi entre les mains de ce dictateur de Macky Sall ñu ngi entre les mains de la justice xeex bi tout ci plateau yi et encore une fois Ousmane li ngi leen wax dëgg bu wér péng la man dama nekk nit boo xam ne su ma déggee dëgg dama koy nangu bi yóbboo na ñu ne maa ngi def vidéo bi dafay permettre Ousmane am audience loolu intéressé wu ma xam nga lan moo ma intéressé li nga xam ne mu ngi koy wax mu nekk dëgg ma joxal ne benn exemple bu patent exemple boo xam ne dama koy joxe mu leer parce que waxoon naa ko newoon naa la ca njëlbeen man Assane Diouf saaga yi muy saaga intéressé wu ma xam nga lan moo ma intéressé ci moom li tax mu jóg di ko xeex mooy li nga xam ne moo ñor askan bi moom la askan bi bëgg man loolu moo ma intéressé keneen ak keneen ba ci journaliste yi képp ku ci génn def une sortie di wax loo xam ne askan bi la ñor man su ma gisee ne lii nga wax dafa nekk dëgg yu leer dëgg yu wér dama ci ànd ak yow je pense que nit noonu la war a fonctionner dans sa vie bu mu xool nag li nga xam ne moo ko arrangé te nag dama jàpp ne Sénégal nañ rawatina Sénégalais yi dañuy dox toujours ci li nga xam ne moom moo leen arrangé lépp leen arrangé wul toppatoo ñu ko may jóg du ma jóg di ko wax nañu bàyyi ne sunu dëkk bi metti na te ñun ñoo ci mën a taxaw pour lii ñuy dund tey ñu génn ci damay faral nag di def ne à tout moment su ma defee vidéo dinaa dugg ci sujet boo xam ne dafay nekk sujet boo xam ne day interpeller tous les Sénégalais soo gisee ma naan damay interpeller tous les Sénégalais parce que dama jàpp ne suñ ci waxee dina nekk question réponse te Sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp dinañ toog ñoom seen bopp foo kenn fekk ñu ne ah kii li mu wax le lu am importance la ma bëggoon interpeller à travers cette question Macky Sall le bourg Macky Sall le bourg de Fatick et du Sénégal di ko laaj moom ci wàllu boppam problème mu tey démocratie Sénégal ak fi mu toll moom amul yaakaar ne am na ci part de responsabilité te nag dafa am loo xam ne bëggoon naa ko fàttali mooy bi nga xamee ne confié nañu Matar Mbow muy liggéey ci assise avec des experts mu jeex
ñu jébbal ko mu jël li ko ci neex signé ko sous réserve. dafa am loo xam ne dafa am importance bi muy def campagne di mu ko doon wax naan dëkk pour mu dox il faudrait qu'il y ait une séparation des pouvoirs, le pouvoir législatif, le pouvoir judiciaire et le pouvoir exécutif. loolu mooy tax dëkk dem avance. waaye nag dama gis ne sortie bi mu mujjee def le 31 décembre dama ci dégg muy wax naan xam nga soo amul majorité au niveau de l'Assemblée nationale pour nga appliquer yi nga xam ne noonu nga bëgg a réew mi doxee dafay jafe. mooy sa majorité mécanique la bi mu teg di buur di bummi. ma bëggoon Macky Sall nga bàyyi xel ne yow li nga fi waxoon li nga fi promettroon mu ngi fii ba léegi te nit ñi xam nañ ko dégg nañ ko parce que seen njàng egg na fa. delloowaatal sa xel nga xalaat tuuti xam ne nit ki amul lu dul kàddoom te yàlla nañu ma yàlla musal ci nit boo xam ne du respecté kàddoom te nag jàpp naa ne yow sa wàllu bopp façon nit boobu nga. maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen souhaiter une très bonne journée. Alexandre depuis Munich, München, Allemagne. jërëjëf.